du décret portant nomination des ministres et secrétaires d'État et fixant la composition du gouvernement. Le président de la République décrète, vu la Constitution, notamment ses articles 49, 53, 54 et 57, M. Sidiki Kaba est nommé ministre des Forces armées. M. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances et du Budget. M. Malik Sall, garde des Sceaux, ministre de la Justice. Mme Aïssata Tall Sall, ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. M. Antoine Félix Abdoulaye Diome, ministre de l'Intérieur. M. Mansour Faye, ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et du Désenclavement. M. Amadou Hott, ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération. Mme Mariama Sarr, ministre de la Fonction publique et du renouveau du service public. M. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé et de l'Action sociale. Mme Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des enfants. M. Omar Sarr, ministre des Mines et de la Géologie. M. Moussa Baldé, ministre de l'Agriculture et de l'Équipement rural. M. Serigne Mbaye Thiam, ministre de l'Eau et de l'Assainissement. M. Alioune Sarr, ministre du Tourisme et des Transports aériens. M. Oumar Gueye, ministre des Collectivités territoriales, du Développement et de l'Aménagement des territoires, porte-parole du gouvernement. M. Mamadou Talla, ministre de l'Éducation nationale. M. Cheikh Oumar Anne, ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation. Mme Sophie Gradima, ministre du Pétrole et des Énergies. M. Chamba Nyobenka, ministre du Développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale. M. Moustapha Diop, ministre du Développement industriel et des petites et moyennes entreprises, moyennes industries. M. Alioune Ndoye, ministre des Pêches et de l'économie maritime. M. Sambassi, ministre du Travail, du Dialogue social et des relations avec les institutions. M. Abdou Karim Sall, ministre de l'Environnement et du Développement durable. M. Matarba, ministre des Sports. M. Abdoulaye Seydou Sow, ministre de l'Urbanisme, du Logement et de l'Hygiène publique. Mme Aminata Assome Diatta, ministre du Commerce et des petites et moyennes entreprises. M. Abdoulaye Diop, ministre de la Culture et de la Communication. M. Ali Saleh Diop, ministre de l'Élevage et des Productions animales. Mme Néné Fatoumata Tall, ministre de la Jeunesse. Mme Zahra Iyane Thiam, ministre de la Microfinance et de l'Économie sociale et solidaire. M. Dame Diop, ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle, de l'Apprentissage et de l'Insertion. M. Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'Artisanat et de la Transformation du secteur informel. M. Yankoba Diatara, ministre de l'Économie numérique et des Télécommunications. M. Moïse Djegan Sen, secrétaire d'État auprès du ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, chargé des Sénégalais de l'extérieur. M. Mamadou Salihou Sow, secrétaire d'État auprès du garde des Sceaux, ministre de la Justice, chargé de la promotion des droits humains et de la bonne gouvernance. M. Mayassine Kamara, secrétaire d'État auprès du ministre des Infrastructures, des Transports et du Désenclavement, chargé du réseau ferroviaire. Mme Victorine Dey, secrétaire d'État auprès du ministre de l'Urbanisme, du Logement et de l'Hygiène publique, chargé du logement. Le présent décret sera publié au journal officiel de la République du Sénégal, fait à Dakar le 1er novembre 2020. Signé son Excellence, Monsieur le Président Macky Sall. Je vais céder la place encore à Sédoué, le ministre Sédoué, pour la lecture d'autres décrets. Merci. Je vais à présent donner lecture de la signature de quelques décrets, dont le premier concerne le Conseil économique, social et environnemental. Décret numéro 2020-2099 portant nomination du président du Conseil économique, social et environnemental. Le président de la République, vu la Constitution, vu la loi constitutionnelle numéro 2012-16 du 28 septembre 2012
instituant le Conseil économique, social et environnemental. Vu la loi organique numéro 2012-28 du 28 septembre 2012 relative à l'organisation et au fonctionnement du Conseil économique, social et environnemental, décrète. Article 1er. Monsieur Idrissa Seck est nommé président du Conseil économique, social et environnemental. Fait à Dakar le 1er novembre 2020, signé son Excellence Monsieur le Président Macky Sall. Décret numéro 2020-2103 portant nomination du ministre d'État, directeur de cabinet du Président de la République. Le Président de la République, vu la Constitution, décrète. Monsieur Mahmoud Saleh est nommé ministre d'État, directeur de cabinet du Président de la République. Fait à Dakar le 1er novembre 2020, signé le Président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall. Décret numéro 2020-2104 portant nomination d'un ministre secrétaire général de la Présidence de la République. Le Président de la République, vu la Constitution, décrète. Monsieur Omar Samba Ba est nommé ministre secrétaire général de la Présidence de la République, fait à Dakar le 1er novembre 2020, signé le Président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall. Décret numéro 2020-2105 portant nomination d'un ministre secrétaire général du gouvernement. Le Président de la République, vu la Constitution, décrète. Monsieur Abdoulatif Coulibaly est nommé ministre secrétaire général du gouvernement. Fait à Dakar le 1er novembre 2020, signé le Président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall. Décret numéro 2020-2106 portant nomination d'un ministre d'État, directeur de cabinet politique du Président de la République. Le Président de la République, vu la Constitution, décrète. Monsieur Augustin Tine est nommé ministre d'État, directeur de cabinet politique du Président de la République. Fait à Dakar le 1er novembre 2020, signé le Président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall. Décret numéro 2020-2112 portant nomination d'un envoyé spécial du Président de la République. Le Président de la République, vu la Constitution, décrète. Monsieur Cheikh Kanté est nommé envoyé spécial du Président de la République du Sénégal, fait à Dakar le 1er novembre 2020, signé le Président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall. Décret numéro 2020-2109 portant nomination d'un ministre, porte-parole et coordonnateur de la communication de la Présidence de la République. Le Président de la République, vu la Constitution, décrète. Monsieur Seydou Gueye est nommé ministre, porte-parole et coordonnateur de la communication de la Présidence de la République. Fait à Dakar le 1er novembre 2020, signé le Président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall. Enfin, décret numéro 2020-2113 portant nomination d'un ministre auprès du Président de la République chargé du suivi du plan Sénégal émergent. Le Président de la République décrète Monsieur Abdou Karim Fofana est nommé ministre auprès du Président de la République chargé du suivi du plan Sénégal émergent, fait à Dakar le 1er novembre 2020, signé le Président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall. Voilà, chers amis, la lecture de la composition du gouvernement et d'autres actes signés par le Président de la République portant nomination du Président du Conseil économique, social et environnemental, du ministre secrétaire général du gouvernement, du ministre coordonnateur de la cellule de la communication de la Présidence de la République,
du ministre en charge du suivi du plan Sénégal émergent, du ministre secrétaire général de la présidence. J'aurais dû commencer par lui. Donc, je voudrais à présent faire un petit résumé en wolof pour ñu dégg bu baax. mbokki Sénégal ak mbokki taskatu xibaar yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak ñi leen fi toogal ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci wuy si bi ngeen wuy si tey bi nga xam ni président de la République moo woote pour jébbal askan wi lii nga xam ni mooy gouvernement wu yees bi mu indi nga xam ni bi fi newoon àllarba bi ñu weesu la tekki ndombo tànk jëwri ni ci nekkoon mu tàmbalee nag yóbbante ñu pour ñu jëbal déclaration bi li ci jiitu mooy mi ngi sant ak gërëm ñëpp ñi nga xam ni nekkoon nañu ci gouvernement bii fi jógee ndax liggéey bi ñu fi def mi ngi leen di wax jaajëf gërëm leen sant leen bu baax ci li nga xam ne jëriñ nañ ko république bi jëriñ ko nation bi. donc tey jii dibeer benn fan ci weeru novembre président de la république amal na gouvernement bu bees ñi ko seq mooy fanweer ak ñetti ministre la ak ñeenti secrétaire d'État. gouvernement bii nag li ñu ci mën a ràññi muy mandarga bi mooy gouvernement ubbeeku la te ubbeeku boobu mi ngi am cislaay ci dialogue bi mu fi woote woon muy dialogue bu yaatu askan wi yëpp bokk ci. ñaareel bi gouvernement bi dañ koy yeesal ci wàllu ndaw ñi ndaxte ndaw ñi ak ñi nga xam ni ñoo fi ne di ñuy góorgóorlu seen insertion socio-professionnelle maanaam seen am xëy am jàmm ci réew mi tekki ci réew mi dafa nekk lu itteel président de la République Macky Sall donc mu nekk priorité yu fondamentale moo waral it président de la République créé ministère bu bees ba bu baax ñu déglu ni ñu ko tuddee ministère bi li ñu ko dénk mooy artisanat transformation secteur informel maanaam boo ko woowee rek yéeg nànk nga yépp li nga xam ne moo yor suñu koom-koom ndaxte cër ba mu leen jagleel ci développement réew bi cër la boo xam ne dafa kawe ci loolu it président dafa saytu bu baax xayma it li nga xam ni mooy jàngoro bi fi ne muy Covid-19 ak li mu jur ci àddina bi yépp moo tax gouvernement bi li ko président de la République sant bés bu ne saa su ne ak fu ne ci tegtalam ak kilifteefam ñu nekk ci di beesal di innover ñuy soppi di jëf li nga xam ne moom la askan wi soxla bés bu ne ndax ñu mën a yegg ci Sénégal émergent boobu ci jàmm ci kaaraange ci dal ak ci naataange bu ñëpp bokk ndaxte fàttewul gox yi fàttewul gox-goxaan yi fàttewul benn doomu Sénégal donc loolu waral na président Macky Sall mi nga xam ni li nekk ci xelam bés bu ne nekk ci xolam bés bu ne mooy wàccoog li ko askan wi sant moo taxit mu jox gouvernement bi mission bu spéciale d'intérêt général nekkal fi ñëpp liggéeyal ñëpp toppatoo ñëpp te loolu nag ci ñaari bànqaas la ko laal bi ci jëkk mooy relance bi ñuy wax mu gën ko jëmmal gën ko baral te mu am jeexital bu feeñ ci sénégalais bu ne bi ci topp mooy wóoral protection bi nga xam ni képp kuy doomi Sénégal soxla nga ko ci biir réew mi soxla ko ci bitim réew moo tax it mu fàttali ne liggéeyu gouvernement kuréel la bu ñëpp bokk nank ko ñu war a ànd ak solidarité ànd ak yëgoo ànd ak déggoo donc ngir baral mbir yi nee na àllarba bii di ñëw dina woote conseil des ministres bu jëkk fii ci palais de la république incha allah li mu sas gouvernement bi mooy mu nekk ci waar bi bés bu ne saa su ne waxtu bu ne amul guddi amul bëccëg nañ ci yendu nañ ciy fanaan askan wee ko jaar loolu la ñu joxoon pour ñu jottali ko nit ñi bi loolu tàbbee nag ministre bu bees bi nga xam ni mooy Abdou Latif Coulibaly te ñu dénk ko secrétaire général du gouvernement jot na lim ñi nga xam ni ñooy jëwriñu bees yi président Macky Sall joxe toftal nañ ci yeneen këyit yu président de la République signé muy ay décret amal na jëmm ci conseil économique social et environnemental ki nga xam ni ka nekk ci bopp kër gi léegi mooy monsieur Idrissa Seck
jot nañu fi it ay yeneen yeesal yoo xam ni ku ci mel ni Omar Samba Ba mooy léegi le ministre secrétaire général de la présidence de la République. Abdou Karim Fofana moom la ñu dénk lépp luy saytu plan Sénégal émergent mu nekk ministre bu nekk ci wetu président de la République. man it ma yor lépp luy coordonner communication bi yor kaddu gi it ci biir présidence de la République ak coordination communication yi. Mahmoud Saleh mooy léegi directeur de cabinet ministre d'État directeur de cabinet président de la République. que mu fa wuutu nekkoon Augustin Tine moom it léegi mooy ministre d'État directeur de cabinet politique. foog naa ni loolu mooy kayit yi ñu fi jottali te président de la République génne ko. Cheikh Kanté it mi yoroon ministre bi nekkoon ci wetu président de la République doon ko saytul plan Sénégal émergent léegi Karim Fofana ministre moo ko fa remplacé Abdou Karim Fofana léegi moom it moom moo nekk envoyé spécial fii ci présidence de la République. di leen ñaanal jàmm te ñaanal gouvernement bees bi yàlla nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp defal ko Sénégal yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant.